Ya Rasulullah wachanga bailai wachanga lai gumano Ya Rasulullah wachanga bailai wachanga lai gumano Ya Rasulullah wachanga bailai wachanga lai gumano Bailai Mumudu Yai Mustafa Shaybata Akbani Hashime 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 Ya Rabbi Ya Anano Ya Mana Ya Daya No, Khalifa bi Seydi Mohamedou Mokhtar ak njabotou baye lay yeb way suñu jëlé nuyo bi tek ci
njabottam gi ñu nekkal suñu biir serigne bëgguma serigne jaga ak serigne assane ñu wacce ci mbolam njabot gep nuyu bi day mat sepp jëlé nuyu sahaba yi tek ci loxo baye amar baye libas ak mbor ñu wacce ci mbolam sahaba yépp jigen ni nuyu ñi nga xamanteni ñoo ay daaira bi muy ñun ñi tudda paparan ñepp ci dëkk bi ñoo ay daaira bi la yalla dogal ñene ni mom ñoo momé wa te ñoo fi ëpp doolé do fi gis ñaari asan wala ñaari asan sax amna fi sax ablay ne ma ngi sot ñaari asan amna fi waye ñaari pap cham amu fi ñaari ndaga amu fi waaw waye di nga ne paparan neena di nga wax ki paparan ki ngeen nek serigne ran ki ngeen nek mam ran bo nga defé di ngeen nopal waye bo ne paparan nak ñepp uyu ndo wa lolou yalla dogal ci ñun mam jol bul mer ay wo tay tay paparan mo ay ak mam ran ak mam alasan waaw te mam ran ku bëggon lolou la man man na ci wax ndax turundom la won ak nimu fonké turundo ak nimu bëggé turundo ku bëgg ku yalla bind mam lan bëgg na wa yalla nak natul mu bëgg turundo lol sax ku mu ci xam wala ku mu ci jégué di nga dund ak mom lo xamant da nga yaakaar na yow rek ya xam man dama don dund ak mom bi mu nekkul khalifa ak bi mu nekké khalifa ak bi mu nekké mak bi mu newul khalifa ku xam mam ran ñi ko jégué ñep sëriñ leen ka lan wowe man bi mu nekkul khalifa suma ñëw dama sëriñ sëriñ rek lamay wowe bi mu nekké khalifa suma ñëw mu ne ma khalifa bi mu nekké mak yeen say non ci khalifa gi mu jégué bu ma ñëw mu ne ma khalifa wala mu ne ma mam alassane waaw dama dégg malay jog def ci expose bu doy war daw jik xawma dawat jik ci ñaanu mam ran mu ne mam ran dafa am ñetti parti parti biñ ko nan paparan ak parti biñ nakan serigne ran ak parti biñ nakan mam alassane lay ta lol ko xam mam ran xam nga ñetti parti yeb fekk nga ci touti wala nga ñu jangal ci touti ñi ci upp parti biñ nakan serigne ran lañu fekke ñi ci upp parti biñ nakan serigne ran lañu fecc ak biñ nakan sayyidna mam alassane mais ci upp fekkewu ñu parti biñ nakan paparam parti bo moy digg dolem ci jambar ga ci njolay ba ci heyba ba ci tar ba ci yiw ga ci mbax ga ci mat ga ci talubi ga parti biñ nakan serigne ran moy bimu wagne liggey ak yoyu tok di nek ci kërëm di top ci ginnaw bayti di ciow yor batine bu bari yor santen bu bari man lu bari ci zahirun ak ci batinan bu ñep nakan serigne ran parti bi nakan sayidina mam alassane moy bimu toge ci sisu baylay legi bima yeke sayidina alassane lay doy nga yalla ak limamu lay sanga doy nga nu layel ñu bari lu lañ fekk ci mom wala lu dund ak mom ñuy ñew nele ak hey baba ak yuuga ni muy doxé ak ni muy tégué tanké ak ni muy tégué banta bi di and ak way wi bu ko tégué sigiteen xol ko gis fan yi vidéo bi ni génné mam alak modou lamine ci tam xarit bi nga ngay xamé bo xamul mam ran di nga sentir ki moy kan bo xamul lol jëflanté wak mom ci parti bu ndaw bobu mbax gi mu fa wané yiw gi mu fa wané tedda nga gi mu fa wané ak bëgg njabot gi mu fa wané ñew and ak ñew fekk ci leen ñoñu juk gatalu ko mu siar leen ñu siar ko mu taxaw xëc mam ala xëc momu lamine leen dox leen jitu ñoñu jitu dem ba tok mu tok joxat den loxo xiss xol respect bobu waru len man na len jur eppale lepp mais xol respect bi len mam ran di dello ay rakam yoyu nga xamantene japp man nagn ko dom mais jappou len dom ay rakale len jappé ay nawle len jappé ay kilifa len jappé tourner na siar Mamadou Lamine waxal bi mom limi wax tourner siar mam ala waxal mom limi wax dora num tuti tok di jeflante ni mu wara jeflante lima wax sank ne buma ko don def tableau damay jël khutba bi fi baye lay ne dumu ala al khushu'i wal khudu'i wat tawaddu'i wa khafu Allah wa iqabu wa bahsuhu wa arju rahmatuhu bi barakati nabi sallallahu alayhi wa sallam lol soko jele da ngay meuna teunk sayyid mam alassane fi baye lay ne dumu ala khushu'i sax len ci ragal yalla ragal lu yalla bind mam ran ku ko xam xamne waxna ne mom mam ala yalla dalen boole ci lolou mam ala mam babakar bi dem dañu ragal yalla go xamantene dem na ba nit ñi dañ leen ragal sa yalla boko ragale mo lay tagatal lepp dañ lay ragal mais so ñime ye yalla lepp ñime la lo jup daw ñom de khushum ay gogou ragal yalla gogou sayyidi mam ala san ci ay qualité yi gëna magala bokon wal khudu'i
toroxlu xolal vidéo yi ngi seen ñep ñika xamul di gis ay vidéo am ñep di ko deg fo tollu man talibé la dé man talibé la man duma dara ñi ñoo mom xiri ablaye nga ni ousaynou ay rakam nga ni xolal bayran su fe su fe gu lu gogu mu te mo doon khalifa bi ya rasulullah ku nek ci xaw suuf mu ëppale lepp gën la lepp wat al khushun wal qudun wat tawaddun ak suufé suufelu waye ndeg wa khafullah ragal yalla gi newon ci bayran dumu ala khushun wal khudun wat tawaddun wa khafullah ragal yalla gi newon ci bayran wa iqabuhu bayran dafa ragalon mbugulum yalla balan wax nan de metiwul lan mo met ñu nek mamal san lu met mu ne bëgg de ak la ci gannaaw de xol ni mi mamra ni mi xalat ni mbugulum yalla ta manon na ne alay man may khalifa rasulullah fala budde du dem safara fala budde safara du ko laal xam na ne bu deme aduna la jëm mais bayran adunam gep mu ngi andak ragal mbugulum yalla xolal mam ji na koy wax sank ci kamil bi muy wax ne numu tuddati ragal yalla gi nit ñi wara ragal yalla ak ragal mbugulum yalla min nit ñi wara ragal mbugulum yalla tanu bakka mam ran deug lolu ci ay caractèream la bokkon khafu allah wa iqabu wa ba'su mam ran ragalon na itam dekk mam lan ku ragalon dekk la da ngeen deg mu wax daal mu ne gor duuntal du yi ñu wax ci aduna mu ne gor deugantal moy ki nga xamantene daaguna tabbi du gajjana mam ran ne ko ko rek moy gor mu ne way gor yi ñu wax du gor gor deugantal moy ki daagu dug aljana ndax la ca gannaaw de la mam ran ragalon motax mu lan wax sama tank bi xamna ne mu ci bir bammel te wallahi gignane benen bi moy fekk moromam rek waye benen bi du ñu wat ci aduna da ngeen xey rek deg mam alsan dem na bi xol bay ma ngay mi sank ngi waxtan limuy jige paparan yep dañ ko telephone nek ñewal jambalay paparan dem ñep lu bet même ñi mu nekkolon ci bi neeg bi muy dem sax bet na len parce que xamnañ ne ki paré na waye xamu ñu na dina dem legi muy xalat de way wa arju rahmatahu bi barakati nabi sallallahu alaihi wasallam bayran ku yakaron yirmude yalla nak ku doylo won boromam la ku beggon di sakku yirmude yalla ak ngeureumal yalla ak tiofelu yalla ak jige yalla ak jaamu yalla ñun ñi lu ñuy ndaw fekke nañu ko lu jitu mu ne khalifa li nga xamne ñun ñi mënu télé bayran di joge ci kën biñu romb andak solop jallabem ñew ci jakkaji di jullu nok nun suba fajar fala kay fek ku ñew ci jakkaji bo di nga xamne ngay toge di nga xam ci fa nga ngay ci xare amul ñu nek ci sikar ci wala ñu nek sangam nga yor sa course nga ñam boké mu dit way arrêtal ñewul ci sa pay nga tok sikar ni mu kay def ci jakkaji non la ko dan def ci giiwu yalla buñu tuddu yalla du nangu ken yor course di katkaji sikar len bu sa pay bayran xol moy mod boba ciir bu mu yor day baye ilman di jité mu nek ci gannaaw di xol mbolo mi ku beru fele mënul duggal ku def sanga mënul sang parce que sam bi mu donon motax mom xamone na ne ci mu nek khalifa ak mu ñak ne khalifa ab sam la ci keur baylay tola bi mu ne khalifa terewul muy jugi muy juye keuram fajar gi xamne bu ñewé gaay duñ nango julli ndox mom parce que muy khalifa bi mu bayyi bañu taxawal mu ñu taxaw seen ginnaw julli ku nek mu xam la ngay wax motax ba muy netali fi waxi baylay jeen wa azurukum fi salatikum mang leen nemé ku seen julli mu ne gis na jaka yela fa xew rokon yi matul sujudi matul yene ngi baye sanjay rek ñu ngi ciof comme ganar nga xol da ngay xol tay suma newon mbolo mi nak kenn juk taril ma fatia nga juum manela da nga juum nga ne dama la bëgg toroxal wala dama la bëgg wër te kepp ko xamantene da ngay julli te sa fatia matul sa julli baxul kon est ce jarul nga jangewat fatia est ce jarul nga vérifier sa fatia est ce jarul nga nanguñu gaganté la ci fatia fatia ci faratay julli la bok te sama classe yep dañ nan bismillahir rahmanir alhamdulillahir rabbil arrahmanir rahim maliki yawmiddin nga jikko yunu khairu mahdubi alayhi wa dalil lekkan la ci dess lepp ta tamala amana ma nga xame dang ka tam dik vérifier dik setat bayran yoy da nek ci mbolo mi dik vérifier dik setat pap tiam legi suma nekon djugal fi tarima fatia mu tari bu djume ben virgule suma ko gaganté rek mu ne boy bi daf mu bëgg toroxal way wala daf mu bëgg sam dedet dini amul lolou dini dafa war am correction parce que batou arab ben bo ci soppi rek soppi nga la ci dess masna waxtane li may waxtane ni ci julli ma ñew ci baylay di wax ne ma ngi len nemeku buñu nodde dem ci jakkaja mané len nodde dem ci jakkaja nakal li nodde
allahu akbar allahu akbar allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah boné ashhadu yakh nga bat bi sunu gor ga ci yof bay babu keur jaj day don da me bat bi mom ashhadu manuka ashhadu lay wax comme na la don bilal way mamana dafa relu way buñu way bayel gende ngay ot jakki way bay gende ngay ot jakki way gor gi bu dan noti da hayya ala salam manuka da agnala salam manuka bu beugé salat dem adama jay togal ko way manuka waxe bu beugé salat way dem adama jay togal salat way nga gis xol yoy da ka dan corriger mais tay kuñu corriger fi bu serigne bi jugon legui ba corriger fenn kenn mu ne lutax nga may corriger mais bayran dafa donal ab sam mat limu don lolou liñu wara delo ci wat suñu bir la parce que ñun ñep ñuy and ñun ñep ñoy nek di julindo di sikarando di defando sangam nanuy defarat suñu yef yi nga xamantene ku ne la ngay joom nangul sa morom gagante la nangul sa morom defaral la ko waye bu paparan ne man damay wax wala damay jitt wala damay sangam suma joomé bagn nit corriger ma bu boba amna lu dugg sama xol lo xamantene waru ci won nek kon deuk seydi mam alassane nonu doon dundé nonu la nekkon ab sam kon deuk kaddu gi dama kay jël jox baye amar mu wax ci ay kaddu bu paré ñu jox parce que fimné di waxtu bi dem na ñu ngi ci 2024 ndax amana sangay ten lañu ñëw mais ñun dañuy yéxa ñëw motax ñu yéxa commencé ñu jox baye amar mu sann ci ay kaddu def témoignage ci mamran ndax xamna ko te doom lu mu dund ak mom suñu paré ndax ñu jox baye magay mom itam mi doon secrétaire particulier seydi mam alassane mo ñu gëna xam dund nak mom lo xamanteni dunduñu ko mom tin mu jox ñu ay kaddom suñu paré ñu dello sangay micro bi bu fi sikka xajaate ñu def ko bu xajul ñu dal di ñaan ñibi ñu ngi jéggalu kaddu yi wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حق حمده ونصلي ونسلم على سيد الوجود سيد بني البصر والجاني سيدنا الإمام عليه السلام وعلى آله وصحابته أجمعين أيها المسلمون الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحدك يا الله danuy rek bekk ci ni nga duggé mam dan geej la geej nak dafa na lan bayima gay ki mbala ki ñew ci tafes gi ñeppay am jeun ak ki nga xamna lu ñew ci tafes gi dafa dem marché fekk fa jeun geej gi la baye ko avant may wax ci mom touti li nga wax dañu mësa tok mu ne bi muy tabax jamalay yoyoro altina ben picce moko tim nak mam alassane mu ne ka lay mu ne ka salom dañu ko denc fi ci bir te lolou defena amna malik bayran wax sama lam mañ ma deg mu ne picce mi naw tim ko nak mam alassane mu ne ges mu ne ka tabax bi ngay tabax salom dañu ko fa denc muy malik kon koku amna len lu newon ci mom Seydou Lamine Niass ma deg ci lamagnam mune bi mu jekk jakkar ak mamran dafa melni fitam dafa dem bi mu ko ne jakk rek mune mom la gis ci kilifa diine ko mu xol rek kuko xol rek donte da nga nek chrétien sa am lo yek kon li wax ci mom deug la mu delu wax ne mamran de yi bu addo nga tit boko xole tit ko tole sen lemin ñass te warna fu ne nak waye mu am ak fu ndiar ak sunu wayjur sama rakki pap ki ñuma tudde moy gor gui amar samba bobu xalé yi tut lañu da daan joge yof cambaren ñew gorom bu sama pap tedd ci kaw suuf mu tedd naka jogal tedd ci kaw naka duma ko def ño masé sama rakka mom la ko tudde mu ne ko jogal teud ci kaw amar ba ma teud souf mu ne ko duma ko teud ak yow ci kaw wacc fekk souf am ko ko mo restale de buñu xeye yor fitalu ñaari ngemagn dem tola buñu kayé fa ñu reub ay soker bo ngor ñu ñibi ci wat ndek boba mu ngi kay jangal nan lañuy nek talib ci keur seyna limam ko xamantene bu la yone nga dem
bo laaj adiyé lek day res mu ñew teud ak yow ba ni mu nek khalifa kon lolu benen jangale la comme li nga wax rek geej la bayran li yalla tagge mama muy sayyiduna muhammad wa innaka la ala khuliqin azim lolou la rawé ñep ndax nangul na ay rakam nangul ay magam digënté mak baye ablay ku daan joggé yof wala cambrène dem fekk malika watk delu wat yof cher manuka gëna ré lénu wax nak dafa na sa yanu gëna xam parce que li ki di wax ki bu mu yoré ligéy jammalay mo ma daan fekk assane doy ak ma ñoon jañ mom mi bu joge ci bayran fofu lay ñew soko delu bat tegu doli tiaré gi magay metti mi min gënno ba la yoron muy maçon adam ali salam yom na jooni metti maçon ci la bok yonta ibrahim mo tabax kaaba ga kon mo tabax jamala yeb kon jël na ci mam ibrahim metti mi gëna for gëna am barké maçon ci la bok bay ci la bok lak mburu ci la bok ak terre ndax yonta idrissa mo jëk ñew bu ba jaay ak daouda kon mamran da fay don yonenti waye nak li nga xamne mom la mo gën ci nit la ko yalla tegg mu jukko ju rafet lu yalla tegg mamum sen mam ya tedd jukko ya kawé jukko ya sel jukko jukko ji mal tak aduna sedda nak malaakai sedda nak askur lana say'an min awsafil qulqiya kana sallallahu alaihi wasallam mutaqalliqan bil aqla rahman إذ كان خلقه قرآن الكريم دلو تي القرآن خطوة الكمالات الباطن بها ساد أهل الدنيا والآخرة وكان أكرم على الله من كل كريم كما قال تعالى في كتاب العزيز وإنك لعلي العظيم كون لولو تاغي يونت بي لولو تاغ مامران يا تيد جوك مامران كين كو نك ديما لوخنا گيج لا واي نجانغالم اك تابيم amna lolou dum ko nitali bima lan feñ ci way way bi baye seydou ciow nekké khalifa sa baye lan tok ci pegam diko kala we baye lan nekké khalifa sa baye koy kala bima ñëwé di ser sa baye seydou ciow ma nga fekk sa papa tok ak gurgui jabel ba jabel mbeng ak isa diop bama né der ci baye seydou ciow na nori min nori seydi ciow yaay ngalam duri wo xoso leer marjan ga mel xate nongi gam seydi xawsulay seydi ciow naibub ma njon yaw la yen seyfusul jalal lolu mo yen bu dal ci yaw yal nga sax fi ci dina lay mu dalimi nga fap ki bu xonx bi mu yor mu soy bi dali ka rahas kanam mak sax mo ñu genn isa djop dama yakay danel nga ne amar man nori min nori seydi ciow yaay ngalam duri wo xoso leer marjan ga mel xate nongi gam seydi xawsulay seydi ciow naibub manjon seydi ciow naibub manjon seydi ciow naibub manjon yaw la yen sayfusul jalal lolou moy yen bo dal ci yaw yal nga sax fi ci dina lay lay rahul jalil salli ala muhammad ya ilahi rahul jalil salli ala ci ben bes ken ku nek ci sangoñ genn na bay jabel momu dal di joy momitam manaka seyde nurun badarun lanuy nurol sayo toge fa jamala ay nu ngi di ñaan jamma ak salam say gi neex ñepp santalay bama fu joge jëm ci bayran sa wayjur man ko fekk mu yor farak bu weex yor allu ba di bind alquran wallahi lasim bama ñe na der mu ne ma he mana ges mu di raf mu ne ma ndax jaar gi ci seyde ciow ki moy novel yow lay wax ndax jaar nga seydi ciow manaka fala jaar manaka continuer manaka seyde ran
ya di mbambulan kula khus am ndawal abli ya saadata darain ya khalil wop galambaji mu ne jom ci man bindatul seyderan ya di mbambulan kula khus am ndawal abli ya saadata darain ya khalil wop galambaji seyderan ya di ñeewu mat kula wartar dewul romba ngay junjung nani deg kawsara wop ngalamb billahi mu dugal lo xam ci loxat chamñam genn ñaari keet jox ma ben keet bi way rango ñangi genn matul binda manaka seyderan ya di ñeewu mat kula wartar dewul romba ngay junjung nani deg kawsara wop ngalamb muna ges o yaay ba fay jeyna ba muneka lay muneka jox ma keul bobu ci bir mu jox ko keul bi ni mu don bindé mu def ko ci safara bi dolis benen safara ak ñetti xobi new dama duggal ci pantere be sango binu paré muné noy bokk agn kéro yap mo wala ñu agna mak mom nu agn ba paré muné ma amar ndax yek nga ni ambassadeur nga ci tunu jënd Seyna Limam baba xala la dé way li gëna yémit bi sama papa bobu gënné aduna ran ko nekkal nga xam ci mom geej la geej ki na pak ki jeund ak wa kecex bi dem na ba jiwala te mo ngi baye ko yox bo dem na wala ba dar lolou moy mamran bi sama papa genni aduna sama rakku papa fami bepp ogni ku ñew fekk kërëm le moy ablaye ciow bayran ka sédé ndax mom la o kérok mom mirage sama wayjur sama rakku papa bi mu ko mirage ba paré ñu la ñu bëgg wacc kamil dem jang def ay jang ñu fekk mu tok ci perong bi yor ben fatoy ak mak ñu ñu ko daron bi ñu ñe mo wayat li ba paré ñu jox ma kaddu gi dama waxal ak bayran manaka fami bi mo ñew pour ñu ñaanal sunu bay amar sa wolere ta talibé saxarit so paparan lu mat ñen fukki at at mu jot mu fap aw nak yobbu yof imam lan genné aduna mu diko ndey kumba domam ba tay fami bi fa lañu dal mu nak mu ne lu ngeen tulen tahajjuk ñu nak dañu bëgg jangal sunu bay way waccal kamil buñ la def dara nak ñew ci yow mu ne akama bek dañ na ana ablaye ciow fek ablaye nga tok fele ablaye ciow ablaye ñew tok mu ne ko waxal li ngeen waxon nu jaar fa bay dañ xol ba rafet mu seug ablaye lo xam ci lañu wax bay abu mu ne ko duñu ñew mukk di xoccok amar geew dalu bëng ko tek ci lol amar muna alhamdullilah rabbil alamin lima gënonu bëgg wax ko wax nga ko paré kon nak dem leen jang yo lu mat ñaar fukki at yu manki tuti at mu jot jabatom kenn du dess manon ñu ñew na ma bayil damay tok kon boko yonne mu dem boko téré mu ba boko joxé ci rek sax bax la ablaye lay tok ñom jël tok ma def jangay ba sama set kon bayran baxam kenn man la wax mukk ci aduna ku bax ci sew senegal to do ko tudd non bayran budé safan bade khalam charabana ya rabana ya rabana ya rabana ya rayaybu dalil nyule bi gëné yam ran ñaari din dañu doon dajé ci équipe Nemetan dañu bokk mënd maam xalé yu xulo xex bañu toj ay ardoise ñaar dëkk yi ku nekk wacc xam nga lebu ñepp ñoo bokk maam bi ñu déñe ba señ bayran yëk señ abla yëk ñoo and ñew kérok bañu ñëwé dal kër bay sala fay mëna ma amar yëkil kaddu nga wax manaka dajé mi du fi dé dëkk bëlé la digënt ñaar dëkk ñu fi école bi nekk boba dara néwuf boba Iliman Djipine Diagne mo fa nekkon comme Iliman Ratib mo daan julé ti yani ak layeni ben talimu ñu wax ki ngum ki mbeng dali gañu ñoo nañu xaar Seigne Ablaye ak Bayran ba Djipine Diagne nañu ko jité nañu ko julé ndax